nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek temps d'antenne bi nga xamante ne rek bañal nañu ko candidat bi di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek moo nekk jamono jiite nungu seen kii di Alioune Tine nag rafetluwul ko benn yoon ci message bi nga xamante ne daal dina koy fësal ci page internet bi ñu dippee Twitter moom jiital 5 Africa Jom Center ma ngay sàkku ci Sénégal rek mu daal di jëfee ndigalu conseil constitutionnel ginnaaw rek bu ñu gisee ne nag ut nañ ay prétexte rek ngir xeeñ kii di Bassirou Diomaye Faye di temps d'antenne am nekk na mbir moo xamante ne rek moom muy ñaawlu la ba tey rek moom mi nga xamante ne moom mooy xeex ak yelleefu doomu aadama ma ngay sakku ci Sénégal rek mu daal di topp nag tànk conseil constitutionnel yi bu ko defee rek ñu mun a saafu wante bu baax ak askanu Sénégal waaye nag ñu ngay xaarandi rek ñu daal di koy bàyyi ndax loolu rek moom moo nekk droit bi am solo ci moom ne na nag libération Bassirou Diomaye Faye jamono ji nag ña ngi ko doon xaar rek depuis bu ñu voté niki àllarba bee ñu génn loi bi ñu dippee loi amnistie ba tey bu ñu jógee ko foofu rek dañuy waxaat nag ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati moom nag nee na dimanche daal na koy yëkkati niki dimanche bi kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak yeneen détenu politique yëpp war nañ leen a libéré ci nu mu gën a gaawee nee na daal maa ngay sàkku rek seen libération ginnaaw bu ñu commencé nag libéré nit ñi ba noppi dañoo daal di woon arrêté waaye nag jot na rek ñu daal di leen libéré ndax nag yéexay bi nga xamante ne yéex na ko nag xëy na rek procédure bi moom moo demee noonu mu daal di cay yokk moom njiital Africa Jom Center nee na nag moom mi nga xamante ne rek day xeex ak yelleef doomu aadama réagir na bu baax ci njàqare gi nga xamante ne rek am na ko ci internet bi nga xamante ne rek jamono ji na muy traité daal leaderu Pastef bi nag jaaxal na ko lool ba tax na nag nee na luy di loi amnistie bi nga xamante ne daal dañ koy voté ba adopté ko foofu ca assemblée nationale ni ki àllarba bee ñu génn bu ñu sukkandiku ci yooyu les textes nag comme Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jot na rek ñu daal di nooyi nag airu liberté bu ko defee rek du ñu am benn njàqare ak li nga xamante ne rek moom mooy motif ba leen yóbboon ca foofu ca prison ba nee na nag jamono ji campagne électorale bi door nañu ko niki samedi te candidat yëpp nag wàcc nañ si terrain bi di dagaan baatu askan wi ba mu saf kii di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne rek war na saafuwante ak askan wi te fukki fan ak ñaar képp rek lañ leen may au lieu que mu nekk ñaar fukki fan ak benn pour waxtaan ak askan wi jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaa yeneen info. Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.